dafa ma bokk waa sina bokk na ne ma rek may bokk ma rek may bokk waaw doo def ni yow doo def ni doo oxlaat ki yow na suuri waaw oxlaat ko ki yow waaw ata ñootal vidéo dañ vidéo suri doy na mais macha allah mais ñu tey kontaan nañu de mais man mënuma demee noonu parce que teranga koy fay te da ma defal teranga waaw ndax da ma bàyyi ma photo ak génn def ak vidéo ak génn kon bàyyi ma defal leen man tamit li ma am muy pour poser question sëñ bi mu ñëw fekk la fii nga def sa couple bu softu ànd ak madame bu baax macha allah sëñ bi boo kontaan ma yëg ni man kontaan na. maa la gën a kontaan. waaw. mais la woon tey ngeen toog sànq seen diggante am bi espace benn espace. non loolu dara dañuy ñëw ni pour relaxer wu rek. en plus yéen ñaar moom muy li photo muy noonu photo yow au lieu nga sourire aussi yow sax doo retaanoo. loolu dara. loolu dara man dama habitué wu noonu rek. waaw. ba da nga infidèle. kan man. si yooyu. bu dugg si yooyu surtout. man ngaa wax ni si moom rek nga yow. moom rek kay. waaw war ko. kan man may waat. waaw si moom rek nga yow. si moom rek nga yow. kan man moom rek kay. waaw. yow. man ngaa wax ni si kii rek nga ni yam moom nga yam. waaw. noo tudd. Mariam. moom nu mu tudd. Modou. yow yéen ñaar ay couple ngeen jëkkër ak jabar ngeen wala copain copine. jëkkër ak jabar. waaw. d'accord man de manuwul nag da ngeen may baal lool dégg ngeen mais awoon naa kontaan ma dégg nga mais da nga rafet dégg. merci nga la ma dàkkee ka bu neex du ma def bu neex fi lay toog yaa ngi comprendre dama defar nga day posé question ma toog bu neex ma toog si diggante seen diggante moom jox man maa tax mu akolaat la de ndax akolaat loolu dafa am écart maa ko ne poussé nga akolaat ko mu akolaat la wax nga dëgg. waa ko ne moom merci beaucoup ay gàcce ngeen merci beaucoup dégg nga yee Khadija wayo Khadija dafa ma ni mere xoole Khadija maa yow bu fekkee dañuy xuloo or kak camara instant dañoo nekk si camara bu liggéey jotee da ngay liggéey nga wane professionnalisme comprends nga Khadija la tudd nekk doomu Yoff Tongoor dafa bëri affaire nag dafa bëri feeling instant yi mu ngi may jaay affaire yéen a gis ni mu def dafay wan ne dafa neex dafa bëri feeling mais Khadija nuyu naa la. fay naa la. Khadija léegi da nga bëri fem wala sa leen li la. ni nga mën a yoo rek laa la fayee. waaw même man ni laa mën a waxee. man tamit ni laa la mën a tontoo. waaw Khadija da ngay wane professionnalisme tuuti mu neex waay. yëg ngeen ni kii moo nekkoon sama ex caméra naan moo daan filmeel ma am beneen ku góor ku may filmeel ñoom ñaar ñuy génn moo taxoon ma. damay sangu ji de mu wàcc dafa yàgg. waaw xaaral damay sangu ji dama ma wax ni mu demee ñoom ñaar ñuy génn ma yëg ko ma ne la man sama biir maison de production loolu amul fii ba mu loolu lañ jotee mais Khadija moo tax waaw dama si sangu waaw d'accord mais bu leen posé question loolu li mere boo ko meree loolu maa yow la mais fii bul mere dama lay posé question te ñu fekk la fii nga xam ni. waa léegi. posé ma sama tur ma damay ñëw. waaw d'accord Khadija yow métti nga de. bu fàttali ni yow te image yu leer yi nga xam moom la am yow yi jox yaa ma ko doon di jox te bu amee benn cameraman yi ñaar doxalante ngeen doxalante am na droit daal lay viré. li ñu naan viré nga yàq sama der de. mais moo am. kan laa doxalante. Ablaye yaa ngi sos nag.
yaa ngi sos su sa diggante yàlla yaa ngi sos daal su diggante yàlla yaa ngi sos Ablaye kar mooy googu Seck Ablaye Seck génn numéro génn numéro yor ma kaay génn ah ko weddi nee naa man dama mën a nettali lu ma li yëg mu siiw waaye bu la nga taxaw di nga xam lépp dëgg la lu wala ginnaaw Ablaye Seck kon ñe war a xam ne man lépp luy wax preuve de ses baax man du ma waxantu man sama yoon nekku si mais maay seede bi parce que bu ñu daan nekk tournage sa waay bu solo ba pare moom lay oo nekk xoolal ma romba ma man romba keneen ak keneen te man samay bët yi ni mu leere moo mën a xool lool parfois sax sa waay takk lii woon nii takka sitin bi mu fexe kaa tikki rek pour sa waay xoolal ka na pour takkalaat kaka di takkalante ay sitin ay te xam ngeen ne maa pap la ñooy ànd kon man li waxoon naa ko avant mu ñëwaat daal koy waxaat li wax moo am xoolal lii anañu kaay léegi yow lii nii sànq ba ma njëkkee di jël Khadija moo ko yoroon moom lu ma non dafa ne ma xooloo ko rek wala yow sax yow la daw yow yaa ngi am ku baax ba pare yow dama sama gayen la ajul loolu non kaay yow doo bàyyi nga yow xaaral yow yaa ma njëkkoon di filmer comprendre nga jaamu la woon xaar rek moom mu doon filmer yow après yow nekkul yow yaa ma doon filmer waaw mal do voilà léegi kon wax ji kon leer na ñu relation yow day wax de en direct na day wax de Ablaye doo wax Ablaye yow doo wax coupé du wax naan ko kaay xool leen yéen di ngeen yàqoo xoolal couple bu ne di ngeen yàqoo waaw ànd leen waaye fal bu ragal nag ànd na booy waay ànd na booy bi raado suur mu may saaga da nga dégg ma saaga man waaw saaga ok da nga dégg ma saaga waaw dégg naa mu ne la du bis waaw gis ngeen de sonn naa trop daw naa dugg naa si couple yi am na couple yoo xam ne bu ma gisee tey daw da ngeen daw ndax dama mën a jaxase li ñu naan seytaane man seytaane la aba mooy seytaane bu góor yi ma nekk seytaane bu jigéen bi man gis naa loolu mais en tout cas kontaan naa parce que li gën a tax mu ñëw bés yaaw moo ñëw pour xool xale jigéen yi nga xam dañuy sol ay 2 pièces ma mën leen a boole ak seen yaay mais vu que aw ma changé fekk leen xam naa tey li mu nekk tey aju moom moo tax mais dinaa ñëwaat bés yaaw en tout cas li ngeen gën di commentaire di abonné di gën di partager jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah merci beaucoup.